yéen gaay diine jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jëfe leen ma fecc tey ay fa sosam. asalaamaaleykum mbokk yi Olof Njaay nee na lu tàng buñ koy naan la mu àndal a tax loolu waral ñu indi leen seen café Touba Darou Salaam waa kër Serigne Mamor Mbacke Touba café gu neex lool sell wóor te baax fa la fekk baax nee nañ qualité moo gën quantité waaye soo boolee ñaar yëpp mu gën saa neex ñun waa Darou Salaam café lépp fa la fekk baax am nañ fa ay sachet yu 1 kilogramme ay sachet yu 500 grammes ay sachet yu 250 grammes dañuy jaay en gros di jaay demi gros di jaay détail nee naa la yéen grossistes yi wala détaillant yi daw leen ngeen seet leen ñu jaay leen café gu baax si njëg yu xéewalee man ngeen ñu fekk Mbayeen 3 si commune bu Taïba Ndiaye si département de Tivaouane jox ma nopp ma jox la dëkk yi nga xam ne moo leen gën a jege te saa yoo ko soxlaa boo demee fekk ko fa Minam kër Mbay Seneba kër Mombay kër Sambaba kër Malle Mbora Noto wala Mbayeen 3 seera ba di sëñ Manir Saliou Diop numéro téléphone jëlal ma jox la 76 530 45 83 wala ngeen woote si numéro bi 78 374 30 86 ngeen jokkoo ak ñoom seen aajo faj man Bamba solution nee naa la café gu sell wër te baax Touba Darou Salaam café waa kër Serigne Mamor Mbacke doy na ma ca Touba Darou Salaam café waa kër Serigne Mamor Mbacke ñoo leen di ñaanal jàmm ak salaam. naa sant yàlla mi ma may xutbu bu maan mu di ma may di fay ñu xëy di dàqe mooy ci leeri mbooti ragalam